وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu al-lajnata saqaafiya bi nga xam ne mooy kuréel gi sëriñ Sidi Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad Mbakke tànn ngir ñuy saytu ak a toppatoo mboolem lu aju ci liggéeyub sëriñ Abdul Ahad ci wàllu xam-xam ak waxtaan ak ya ci aju yëpp ñuy saytu itam mboolem lu war a jëm ci màggal gi ci lu ñuy jariñoo ci wàllu roo ak xam-xam kuréel googu nag ci ndigalul sëriñ Sidi ñoo ñëwati ngir waajal màggal gi berndeel yiñ leen daan berndeel ci wàllu roo ak xam-xam kuréel gi ànd ak yéen fas yéene leen indil tomb yooyu mu daan ànd ak yéen ci ay témoignage ay fàttali yu jëm ci sëriñ Abdul Ahad Mbakke ngir ñu nafar ko fàttali ko ay jikkoom ak xam-xamam ak i jaar-jaaram nu ànd ak sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar ak sëriñ Abdul Ahad Bousso Cerno ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi niki sëriñ Abdul Ahad Jaxate mi jiite kuréel gi ak sëriñ Abdul Ahad Bousso Maam Asta ak bokk yi ñu ko àndal yépp ñu ñëw nag tey fii ci kër sëriñ Mouhamadul Mamoun Mbakke moom Cheikh Mamadul Fadil di kenn ci sëriñ Abdul Ahad waaye itam di xarit ci sëriñ Sidi di borom xam-xam macha allah nu bëgg mu dikkal nu ci diggante sëriñ Abdul Ahad lan la ñuy indil ci moom ci ay jaar-jaaram ci ay jëfam ci ay jikkoom ci ay melom ak digganteem ak moom waaye itam diggante sëriñ Abdul Ahad ak alquran nu fas ko yéene dalal ànd ak moom incha allah teewlu waxtaan wi. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa xabibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di ziare bu koy tedd yi fi teew yëpp di teg ziare bi ak nuyoo bi nag ci borom jotaay bi ak borom màggal gi kilifa màggal gi mu di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax mooy kilifa ak yoon bépp mooy Serigne Touba ñu ñaanoon ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago dañu fekk ko te ànd ko ak moom ci barke borom Touba danañ ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di ko ñaanal Serigne Sidi Mouhamed Serigne Sidi Mbakke mu Cheikh Abdoul Ahad mi kilifa kër Serigne Abdoul Ahad di xalifa Serigne Abdoul Ahad ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp rek góor ak jigéen mag ak ndaw te buñ tuddee Serigne Sidi tudd soxna May Lahad rek ñu yóbbaale lañ ci des ñëpp suñuy bokk lañu suñuy wëlër lañu suñuy mag ak suñuy rakk fa nekk ak suñuy xarit ñu leen ziare ñëpp di ziare Serigne Abdoul Ahad yu tedd yi fi ñëw di leen gërëm ci liggéey bi ñu boole ndax itam Cheikh Abdoul Ahad ku koy liggéeyal ku la ci boole bëgg na laa dimbale ndax moom dundam nga lépp ab liggéeyal Serigne Touba la woon dundam nga lépp alquran la woon dundam nga lépp ak murid la woon dundam nga lépp lu baax la woon kon ñu leen di sant ci loolu bu baax a baax ñaan ñu tabbi ci ak bismillahi rahmaani rahim te jeexale ko daanale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin ndax léppam di doon yiw tabarakallah may wax nag wax ci moom nag yomb na jafe na yomb na ndax loo wax ci lu baax rek la ci des ko ëpp mi ngi mel ne rek nga fekk géej nga tànq ci ak kook la ci des kenn xamuñu toll par rapport ak li nga ci jël moo tax wax ci moom yomb ci wet googu loo wax ci lu baax loo xalaat ci lu baax ci ak jub baax bëgg lu baax dimbalante bëgg lislaam am dignité xam boppam ci lu baax loo wax ci lu baax rek ma nga ci moom waaye jafe gi tam mooy loo wax ci lu baax la ci des ko ëpp moo bu ko defee muy lu jafe te yomb en même temps kon bu ko defee xanaa dañ ci barkeeloo benn kaddu rek yoo xam ne kaddu yu barkeelu ak kaddu yu feeñal yéene waaye li may wax yéen a ma gën a xam sax xanaa da ngeen a baax rek waaye moo tax ngeen sagal lañu kaddu gi waaye li ma ciy wax lépp yéen a ma gën a xam muy koo xam ne neen ko xamee dundam nga xañ na gudd na gàtt na ndax boo ngeen xoolee 75 ans la dund 1914 di fi ñëw njaareem jóge fi 1989 ci Touba Belel donc mu tolloog suñu Touba dundi 75 ans wa umri ilal jinaani aidu ndax daanaka 75 jëm 76 ans la fi dund waaye dund gu fees nag macha allah fees ci liggéey fees ci fulla fees ci ak njub fees ci yaraate fees ci jàngale ñu mën a wax ci moom ci côté yu bëree bëri ci digganteem ak njaboot gi
digganteem ak mbokki jullit yi digganteem ak njabootu boppam digganteem ak dëkk bi digganteem ak islam bi digganteem ak alxuraan nga xam ne mooy thème central màggal gi lu ci dem ñu mën caa wax lu bare li ci li ko gënoon a ñor mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa te naka jekk noonu la mos a mel ak it yàlla may ko xàmmee ak ràññee àdduna koo xam ne damay wax ne Cheikh Abdou Lahad homme d'état la ci bu ñu ko mënee waxee noonu ci waxee ngir leeral kàddu homme d'état mooy ku gérer mbooloo moo xam ne nga xam ne leen teer da nga leen di saytoo xam fa nga leen jëlee xam fa nga leen jëmee tam di ko def ci lu leer nekk un grand communicateur ngeen baal ma ci waxee bi mu balleex la wax kàddoom macha allah ñëpp xam nañ ko bu mosaan tàmbali rajo bi ne Cheikh Abdou Lahad wax rek bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi ba ñëpp daan tekk moom murit ak ku dul murit ak ñëpp daan tekk déglu muy wax ndax wax ji day am solo am maanaa di dëgg goo xam ñëpp cee mën a jëriñoo mu koy def façon boo xam tam bu yéeme la damay wax ne Sëñ Abdou Lahad ni mu maîtriser technique de communication dafa yéeme bu ngeen xoolee discours yi ba léegi rek discours bu ci nekk rek ni mu koy taxawalee waxuma la continue ba li may wax ci biir waaye forme ba rek mais def introduction def développement def koy partie def conclusion nga xam ne discours yi ko ne moderne ci àdduna noonu lay mel dama mos a am benn xarit ndeysaan ci Maroc muy def thèse sur le discours du roi Hassan II ma ne ko am nañ ko xam ne boo ko xamante doo def thèse ci Hassan II waaw ndax kenn ne na muy waxee boo ko déggoon da nga xam ne Hassan II jàmbaara loolu waaye bokkuñu waaw yàlla mayoon ko itam li ëpp ci discours am néew na nga gis Cheikh Abdou Lahad di waxtaan yor kayit waaw bëriwul xam bu fekkee am na bëriwul te biir wax jógi na mu koy agencé waxuñu dara waaye ak aay yi ni mu koy defee loolu dafa yéeme koo xam ne loolu doyoon na waxtaan waaw aay alxuraan ji ni mu koy defee ak ab yit bayit sëñ bi ak xadis yi ni mu koy waxee dafa yéeme day mel ne buy wax aay du ko xalaat day mel ne aaya bay jékki-jékki ñëw rek ne ko wax ma ndax ban nga ma ko alxuraan sax bëgg def istishaar ci alxuraan waaye da ngay taxaw xalaat waaw alxuraan nag ni mu jafee runge yeeg ni mu bare waaye moom du hésité waaw lu mu ci bëgg a indi rek da ko dala indi ci saasa dama ko indi ñu ci net li xista bu gàtt ba dama jàll ci benn point ni dafa am benn ayit wax mu tabaski loo correcté am ku jël si julli gi ndekee manière fan bi mu ko jël si am na lu ci xaw ayib mu enregistré ko booy bëgg a dem nag di ko tàggu si pour mu dem xam boobu direct yi ñu def xëy bëggul dañ koy enregistré bu ko Dakar def montage dana ko jàlle bi mu ne bay bëgg gont nag mu seetlu ne ndekee lim jël ci penc ma jàpp kii bu baaxul mu nga xaw a jaaxal nag na ko wax sëñ bi sëñ Modou Maam ñoom suñu mag ñu baax ji xam nga moo ko nettali mu ne bu ma ko waxee mu ne ko lu koy bu sala xaar mu wax ko sëñ bi mu dem wax ko sëñ mu ne ko ndax lam ko doon jëlee ngi fi mu ne ko waaw mu ne ko fekk ne am na ko jëloon ci benn ma jot fan bu baax mu ne ko ndax lam ko doon jëlee ngi mu ne ko waaw mu ne ko na ko indi te ñëwaat nee na mu indi ko nam ko waxee woon ci penc ma la ko waxaawaat ci néegam te la ci suba woon lii ci ngoon gi nee na bi ñu comparé ñaari wax yi dafa mel ni da ko transmettre ko copier rek sotti ko ci benn cassette bi nga xam ne loolu ak may la waaw kilifa gu baax ne daan wax ne sëñ Abdou Lahad di ni muy def alxuraan luñ ko sol la waaye ba ñu nekk ci daara gi nangam ak nangam loolu rek doo ci sañ a àgg moom waaye luñ ko sol la waaye ba ñu nekk ci daara gi nangam ak nangam xam ne ni mu defoon alxuraan ñëpp la yéem moom ñi murit ak ñu dul murit ak képp ko xam nga alxuraan xam jafe ak alxuraan ni mu ko daan defee dafa yéeme waaw muy personnalité boo xam ne tam nag damay wax ne dafa dem ba créer li ñuy wax lugam ci yoon wi moom mooy baylaat moom ku ko sol nga xam ne murit la suñ yi ñu sol yëpp rafet na kaar waaye ku ne mën na koo sol da ngay gis chrétien sax dañu sol grand bu rafet doolu seen baxana wengal seen baxana comme maag Mahfouz ni ñuy def naa nga am def yëpp waaye baylaat moom murit rek koy sol waaw baylaat moom ko sol li nga xam ne murit la loolu dama wax ne mën na ci am brevet d'invention xam ne couturier yu mag yi ñuy def di inventé dara ñu leen ci enregistré ko muy dem ci sa tur baylaat bi mën na ko def ndax day yëri yu cosaane yoo xam ne ko sol la ñu xam ne murit nga te bi nekkul Serigne Touba dawa ko sol nekk na Serigne Touba ab diir solo ko dafa jékki-jékki dañoo xëy rek gis mu koy sol te moo ko inventé taille beeg ni mel ak poche yeeg baat beeg yi fi nga xam ne adapté climat bi xewal bassin yi nga xam ne gannaaw yàlla bassin moom war nañ ko jox droit d'auteur ñoom itam ndax ni ma ko xewale ci jëm sëñ la mi nugoon bu njëkk man nga xam bu njëkk ay kii la ñaa sol ay popoli nag ay perkaal ak moo ci ëppoon ba buñu deeseel bassin grand bu lay doon waaye la ko njit lay lu ko doon waaye moom ni mu ko xewale moom far ba ci kol ga sax mu def ko bassin far waaw ba noppi indi coupe bi maanaam ñaw bi muy yéeme di culture murid boo xam ne foo ko soo ñu xam ne murid la waaw indi personnalité murid boo xam ne am na jamono diggante yoo xam ne nekk fa murid de daan xaw a doy waar waaye ci nekkam li ñu ñemee nag ñeme goo xam ne ku nekk murid da nga ko ñemee fësal ndax boobu ni mu ko fësal ak ni mu ciy doxe ak ni mu koy wanee waaw muy loo xam ne lu yéeme la boobu côté képp boo ci yemoon moom itam doy ne ndam nga xool yoon yi ni mu ko delloosee Sëñ Fallu Mbàkke daana wax ne moom dafa lewet mun ñu dañ ko miin ba maam la waaye bàyyi dina ñëw yar leen fi ne boo seetloo adduna sëpp bàyyi laat la ñuy wax loolu kenn ku ne maam laat ñu seen maam sax duñu ko wax maam waaw loola la magab ju baax ji ne woon man maam laa miin ngeen mu noppi waaye bàyyi dina ñëw yar leen
waaye defe naa bi ñëwee ñëpp xam nañ ne yar nañ waaw ndax raxas bu mu def ci yoon yi def ko ci dëkk bi moom kéemaan la xam ngeen ko baax li ma bëgg a wax dëkk bi am na jamono doyoon na waar lool yu bari xewoon na fi daan na fi xew waaye moom bi mu ñëwee ni mu ko delloosee nga xam ni fi ñu toll Touba am na certificat boo xam ne ci àdduna mooy bu nga mën a wax zone non fumeur bi gën a rëy ci àdduna si mooy Touba àdduna si dem di dem ba da nga xool na mu jiitu woon àdduna jëlee naa sax charia bi ko jiitu woon nga xam ñëpp xamoon nañ ne xañ na pon la ñuy wax waaye sàngara ak yooyu kenn wérante wu ne dafa aram yooyu moom wax nañ ci ba tey bind nañ ci ba tey dafa ci waaye cigarette rek ak pon ni mu ko aayee ci dëkk bi nga xam ne léegi àdduna si dafa dem ba baar yi sax dañ ci ay tux far baar yi xam na mu jëlee oto yeeg saxaar yeeg barab kii mais baar yi sax dañuy aayee ko ci tux xam nga loolu lu yéeme la moom ni mu leen anticiper ni mu leen jiitoo dëkk bépp mu aayee ko fi nga xam ne dañuy dox bu doon xool zone non fumeur bu gën a rëy ci àdduna si mooy Touba dëkk boo xam amul cigarette wala ko fi def da ngay nëbbutu kon bu ko defee loolu di ndam loo xam ne liggéey nag Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy rëy liggéeyal ko ci taalib yi liggéeyal ko ci njaboot gi liggéeyal ko ci dëkk bi nag moom day wax ne foo gestu gis lu sëñ laa def su fekkee lu def lu ne mën a day wax tey foo romb da ngay dégg daan la maa ngi nii maa ngi waaw ci jumaa ji ci dëkk bi ci daara kaamil ci université bi kër Sëñ Tuubaa gi lotissement dëkk bi forage yi lamp yi mu armeel yi bees yi mu defarlu loolu lépp rek lu ci nekk rek réalisation la yoo xam ne yéemi na ci réalisation yooyu naa ci wax xista bu doy waaram te léeg-léeg mu koy faral di nettali ndax njàmbaar gam ci def ak doylu ga ak fitu ak xam Sëñ Tuubaa ga dafa am benn mbokk nekkoon koo xam Abdoulaye Doucouré dafa nekkoon mudir maktabil iqlimi rabita alam islami ci Dakar ma ligue islamique mondial nekkoon directeur bi Dakar moom dafa jaxasoo nag benn ambassadeur bu Arabie Saoudite bu nekkoon Dakar ku ñuy wax Abdourahmane Al Toubèche ñu fàttali ndeysaan nee na bi fi seen blaat nekk ci projet yooyu maanaam bi muy jokkale jumaa ji tabax daare kaamil dafa waastar xëy di defar aynu rahmati mu defar kër Sëñ Tuubaa gi defar université bi ambassadeur boobu fi nekkoon Dakar mën nañ ko tudd leen ndax faatu na yàlla ko yàlla yërëm def na Dakar fukki at ak juróom-ñaar musta ñëw Touba di ko dégg rek Touba bu mu yàgg ndax li may wax Abdou Wahab Doucouré moom moo ko nettali Abdou Wahab dafa àndoon moom bi mu ñëw Abdou Wahab Doucouré waa Mali la waaye dafa nekkoon directeur bureau ligue islamique mondial bu Dakar jaxasoo ambassadeur boobu Arabie Saoudite boobu Dakar fu mu mos a jëm ci réew mi ñooy ànd nee na benn bis boo ko defee dama bëggoon dem Touba ndax ñoom ay suufee ndax su ma demee danañ mën a nga rusa mu ne ko waaw ñoom ñëpp lañ fi nekkal dañuy woote rek wutandewu ñu daal di woote sëñ bi leen saa bu ngeen bëggee mën ngeen ñëw ñu ñëw moom mu ànd ak ambassadeur ak ñeneen ñu ñëw am ñu leen sëñ bi booleel ci mbokk yi bokk na sëñ Modou Mamoun Niang ak sëñ Moustapha sëñ Saliou ak sëñ Saliou ambassadeur ñu ànd dem xool projet yi ma lay wax xool yokk bi ci jumaa ji xool daare kaamil xool kër Sëñ Tuubaa gi xool université bi bi ñu toogee ba noppi ba ca ngoon nga bi ñu tënk nag sëñ bi ne ne mu laaj ambassadeur bi noo gisee dëkk bi nag nee na ambassadeur bi ne ko dama am ñaari yëg-yëgu mbett ak yëg-yëgu kersa loolu mooy lan mu ne ko yëg-yëgu mbetteel bi mooy am na fukki at ak juróom-ñaar Dakar mosuma ñëw Touba ndax xam nga yooyu ñu nekkoon rek maanaam dégg Touba nag day gis image yi di gis jumaa ji di gis photo yi mais yaakaaru moo ne agsi na fi mu ñëw gis jumaa ji di mu toll nga xam ne bi mu ko ne jàkk ma dina mën a war la ma fàttali léegi li ma ci gën a yéem mu ne koy jumaa ji ndekkee àggoon na depuis 63 ba sa mag Mouhamadou Fadel jiite woon ko daan ko julli booba léegi ñu ko julli ajuma yéem moo ci loolu nga koy yokk gis naa projet yokk bi mu ne ko yéem moo ci loolu yaa ngi def daara kaamil bibliothèque bi yéem moo ci loolu yaa ngi def kër Sëñ Touba yéem moo ci loolu yaa ngi def université mu ne ko loolu mooy mbett mi ak si gigantisme bi mu àndal maanaam rëyaay bi mu rëy te mosuñu ko wax mosoo ci sàkku ndimbal mu ne ko loolu mooy mbetteel mi ba yi fi mu toll mais mu ne ko kerse gi mooy li ñu yàlla may alal ci Arabie Saoudite suñu benn dërëm mos a dugg Touba loolu mooy kerse gi mu ne ko yaa ko waxal sa bopp de mu ne ko waaye nag dafa la am lu may ñaan mu ne ko lu mu doon mu ne ko dama bëggoon erreur boobu ñu def nga dimbale ma ñu soppi ko ma ñu dabaatal ko ndax kooku moom ambassadeur boobu itam ba tey ambassadeur la yàggoon Dakar waaye dafa bokk ci daanaka famille royale ba am na ci rakki roi Fahd mi fi nekkoon ku ñuy wax Amir Majid moom ñoo bokk benn ndey nga xam ñooy Al Toubèche ak Al Saoud ak Al Cheikh ñooñu bokk na ci ñu coalisé woon xeex Arabie Saoudite ba créé état ba ñoom Al Toubèche dañu fa am doole lool nga xam ne am na koo xam ne doomu Abdoul Aziz la moom ambassadeur boobu ñoo bokk benn ndey léegi ambassadeur bi nag moo doon wax sëñ li may wax nii ne ko daal ñaari sentiment yi mooy mbetteel ak kersa mbetteel mi mooy réyaayu li ngeen def daanaa ko dégg waaye mosuma foog ni la daanaa gis image yi waaye xaw yaakaar moo ne fi agsi na fi ñaareel ba mooy kersa gi mooy mosuñu fi def benn dërëm mu ne ko yaakaar sa bopp de mu ne ko léegi nag li ma lay ñaan mooy dama bëggoon mu ne ko roi Fahd dafa ma wax ne lu ñuy def Sénégal ci islam rek boo ma ko waxee ma financé ko jamono yooyu ñu ngi waajal OCI bu njëkk ba xam ngeen OCI bu njëkk ba Saoudi ko financé fii ñuy wax King Fahd Palace ambassadeur bi mu lay wax moo ko dox nga xam ne roi Fahd moo ko financé moo tax ñu tuddee ko d'ailleurs dañ caa dugal ay yëf sax ndax ba leen ko waxee ñu ne ko amuñu fu ñu taal ay gan
da leen a joxe projet bu ngeen ma jox ak suuf rek ma tabaxal leen ko gaa yi dem jox projet bu rëy lool bu ñëwee bi ñuy tabax ñu jóge këfin ko xam naa ba mu toll ne mais le roi fa di financé woon ëpp na lii léegi nag mun si emploi nag dama bëgg léegi ni may dabaatee loolu nga jox ma sa projet yi muy léegi yokk ci jumaa ji ak daara kaamil ji ak sëñ Tuubaa gi ak université bi ak ay no rahmat yi yëpp ma jox ko roi Fahd wóoram dana ko financé ba ma jox ko sa caabi ñu ngi dabaataleel ko loola waaye sëñ Abdou ci ful jë ak personnalité ba mu ne ko mën liggéey suñu Tuubaa dama ko jox kenn dama ciy nekk lu ma am def ci li ma jox def ci bu mu àgg waaye dama ko jox kenn nga xool boobu personnalité kalaasu sëñ Moudou Mahfouz yi ak sëñ Modou Lo ngaa bu ko leen waxoon loolu dañuy dem waxuma plan yi ñu defoon waaye dañ koy multiplier par 10 te boobu Fatou lu mu ko wax mu def ko xam nga arab saoud yàlla may na leen te Fatou xol bi dafa rëyoon te dafa bëggul Sénégal mosu fee ñëw dafa bëggul Sénégal waaw ambassadeur boobu nee na ma bi ñuy préparé aussi bi def ko ne suñ doon séddoo gi yéen suñu reer sax danañ ko séddoo ngeen def aussi bi waaw pour nga xam fi mu ko àggoon kooku nag xam nga kooku fi teewal bu ne jox ma sa projet yi yëpp man liggéeyal la ko ba jox la caabi nga naan ko xalaat liggéey si ma ko joxe loolu ci laa ko mos a dégg mu laa ko mos a dégg ak doylu ak xam sëñ Tuubaa mu ne ko man liggéey suñu Tuubaa du ma jox kenn dama ciy nekk lu ma am def ci li ma jox ma def ci àgg jàmm waaw nga xam kooku beneen mbir la mais beneen mbir la mu jaar ci yu mel noonu nag yu bëree nag ci ay kilifa yoo xam ne jaar naa ñoom foofu defal leen loo xam ne teraanga ja bëri woon lool nga xam daal wax ne teraanga bu nuruut yàq day mel ni des na xam te da ngay ñam sax lu ko daan defal day wax nañ tàmbale ci raxasu mi daa ngi fàttaliku benn bis ma dem fa am kilifa yu ma àndal dafa ñett nit la woon mu am ku woo mën nañ ko tudd sax ci mag ñi nekkoon ku ñu wax Matar Fall ñu bari ci nga xam nañ ko xam mu ne ko Matar indil ndox foofu mu dem indi keesu boisson maa ngi fàttaliku gazelle ñun ñett lañu woon sëñ bi ak ñaar ñu ma àndal wala ñett ñu ma àndal mu ñëw mu ne ko ubbi ko mu ubbi ñetti butéel ubbi jox kee daal taxaw mu ne ko dama nga ubbi ko moo ne bëgg na mu ubbi kees gépp far rek te ñu ñett ñi fi nekk ñëpp xoolal ñeent ku ne jox na la butéel bu nekk nag ne tekk nag xam nga jarab mu dit rek ne tekk ak caab clé yi biir butéel yi ne tekk mu ne ko dama nga ubbi ko waaw mu continué nga xam ne teranga ji ci jublu waaw mooy li daan wax ne teranga bu nuruwul yàq rek des na waaw de mooy daan wax ne ñi dañuy def dama yàq nit day ñëw kenn wala ñaar moo topp te leen teranga neen lañu defal ñetti xar wala ñeenti xar mais xam naa ne ñetti ñi mënuñu lekk mel xar sax waaye teranga ji laa ko duggee day ne ba ni Sëñ Tuubaa toll waaw loolu da ko def ay yoon ba gis nga suñu mbokk yi fi la ñëw sax ci bari ñoo tàmmoon bu ñëwee Tuubaa bu ñuy dem seen oto yi dañ koy remplir ba fees ndax boo ñëwee lam lay tegal doo xam na koy def buy dem nañ ko dugal ci oto ba loolu def na ko ba tay waaw def na ko ba tay yàlla mayoon ko nag xel moo xam tam damay wax ne kéemaan la zaka o aqli mi saara mis li la wax yi am na fa ko sëñ bi waxee loolu sëñ bi rafetal na ko waaw li mu xam kaar ak li mu am ci fàttaliku ak li mu xam ci xam nit moom dégg ni sax dañuy nettee daana wax ne su ma nit di wax ci biir nopp nangaam loo xam ne du dëgg day mel ne keneen damay wax ci beneen nopp ba li muy wax di amut waaw nga xam ne xam nit ñi xam ngoo xam ne te loolu expérience bi la dafa bari fu mu jaar xam adduna xam diine xam sëriñ bi bëgg sëriñ bi fonk sëriñ bi waaw kon bu ko defee ñu mën a wax ci fasciné réew mi nag maanaam réew mi ñu ngi ci fasciné du caageenu murid gi rek du caageenu njaboot gi du caageenu dëkk bi waaye réew mi la fasciné dafa am benn mbokk irakien boo xam ne fi mu njëkk gis sa photo Sëñ Abdou Lahad kooku sax mos a fa ñëw gannaaw bi suñu taal waaye li ma bëgg wax ci li mu fasciné nit ñi rek jëmm ji nee na dafa nekkoon coopérant fi ñuy wax Bangui Centre Afrique nee na ambassadeur bu fa nekkoon ambassadeur soo taalib bi mu rek waaye mu tam Sëñ Abdou Lahad daf ko fasciné mu def photo Sëñ Abdou Lahad ci saalam coopérant boobu professeur la ci université Bagdad en même temps di imam ci jumaay Cheikh Abdou Khadir Jilani nee na bi ñëwee mu gis ko nee na muy xool fa ne ko kii ku mu doon kii di nitu yàlla kan la nee na mu commencé expliqué kii doomu Cheikh Ahmadou Bamba la mooy Cheikh Abdou Lahad nangam nangam mu ne kii di xuma kan la waaye nit ku baax la waaw nga xam ne noonu la yàlla dogale ba kooku mujj na dem ba ñëw Sénégal sax ba ñëw Touba Sëñ Saliou waaw waaye nga xam ne ko personnalité bi rek photo bi rek day message waaw bu waxul dara sax photo bi day message waaw bu ko defee te it boo xoolee par rapport ak Cheikh Moudou Moustapha ak Sëñ Fallou ju ko jiitu ni mu sore ñoom ci âge nga xam ne ci zahir am nañ ay tout tànk ay wala ma wax ay leer yu ko mag yoo xam ne ci zahir ñoo ko mag soxna benn Sëñ Abdou Karim ak Sëñ Cheikh Fatma nangam kon day mel ne ñoo ko njëkk a feeñ mu ne mag sax ñoo ko njëkk a feeñ ci la Aboubacar waxoon rek ne Mouhamad akbar minni walakin wulidtu qablahu moom mooy mag waaye ñoo ko njëkk a feeñ ku mel ne Sëñ Cheikh Mbacke ku mel ne Sëñ Mbacke Madina ñooñu Sëñ Abdou Karim soxna benn Fall ñooñu ci zahir ñoo ko njëkk mooy mag waaye ñoo ko njëkk a feeñ waaye teew da nga xool bi mu remplacé Sëñ Fallou waaw ni mu fi peese jamono rek ak jamono yooyu ak Sëñ Fallou li fi woon def dañ ne boobu fu jógee nangam
waaye gis ngeen mujj gi diggante bu gàtt rek mu àgg foo xam ne mu kéemaan la nga xam ne kon ku ñu waajal bu yàgg la ku ñu waajal bu yàgg la mu daan ko doxee ñu wax ne dafa am wax bu sew te xóot bu mos a wax Sëñ Fallu wax na ci lu bari bari jaxasoo naag moom lool dañu Sëñ Fallu ñëpp xam nañu lu mu ñaan yàlla def ko mu ne waaye cat da ci dal Sénégal mu ne si cat la mooy bu ñu yëgoon dañ koy wax mu ñaan xaalis xew yi te aajo yi faju xaalis xew yi te aajo yi faju xam nga fër ji këran-këran yëpp xaalis ko waral bu xaalis xewoon mooy aajo yi faju kon adduna daal nekk noflaay kese rek ba dem àjjana waaw fi ne cool lépp xaalis ko waral ba ci musóor yu baax yi sax léegi baax léegi xam nañ xaalis léegi xam nañ xaalis bu ko defee rek muy ku doy waar koo xam ne dañuy wax ne fulla ji ak positif yi dafa dem ba wàll ko sax turandoo yi dañ ci nettali anecdote bu saf xorom xam nga nekk Touba Belel léeg-léeg yor bi day génn ci penc ma toog ci garab bi te moom day toog ci suuf garab day toog bu nekk du laal dara toog ci suuf léegi mu suunu sax ci suuf bu toogee ci garab bu ñu wër ko ba bari xum mu jógaat dem ci keneen garab ñu ne am benn bis nag mu def ko toog ci garab di waxtaan ak ñi bu yàgg mu xaw a xum mu jóg dem ci keneen garab benn xale di ñëw jóge ci génn kër ni la di ñëw jëm si ko mu ne ko bul accident mu ne ko mun jëm si mu ci yow sama kër bàyyi dafa nekk fee may jàll mu ne ko noo tudd mu ne ko Abdoulaye mu ne ko waaw kay ñu fi xam ne dama Abdoulaye koy am ne ko bu accident na ngeen toog fa tawal na mas mu ne ko man jëm si mu ci yow dama jóge sama kër bàyyi ñu yónni ma fii ma lay romb waaye jëm si mu ci yow mu ne ko noo tudd mu ne ko Abdoulaye mu ne ko waaw kay waaw Abdoulaye am ji fulla donc nga xam ne fulla jooju dafa dem ba wàllu ko turandoo yi sax waaw wàllu ko turandoo yi te léegi wax ko tur ñun mu nuru ko ñoom ñaari jikko loolu wér nag te defe naa ne tudd Abdoul Ahad bokk na ñu ko tudd Sénégal waaw lu ko jiitu ci Sénégal moom xëy na dañu ko war a déglu Abdoul Ahad nangam ci li koy histoire yeeg yooyu ku tudd dëgg moom defe naa ci moom lañu ko njëkk gisee waaw moo ko njëkk ci Sénégal te it li ko yàlla def ci turandoo ci Sénégal bari na lool ñu ko fi ëpp turandoo bariwul am na sax ñoo xam ne duñuy taalibe murit te tudd nañ ko ay turandoo bu ko defee muy koo xam ne nag man yàlla dafa dogal ma xawoon ko miinte bu yàgg ci Daaru Salaam xam nga sëñ Mourou Mamoun ñu muy tuddee ma yaroo fa daa doon xaritam xam nga sax ay leeram am na ci ko tudd ma xam ne Mamoun am na tudd Mamoun léegi mu daan fa ñëw nag xam nga ni mu yàggee am yërmande rek ni mu am ñewante ak yooyu rek nga xam ne gars yi ma nekkoon ci daara gi sax bu ñu ko séen dañu am sëñ bi Mamoun sa bàyyi ñëw na nga xam ne am fi mu daan dal oto bi dafa am fa gars yi dafa xam bu jigee daara jëm sëñ Mourou Mamoun dañ koy robb bu gars yi seen oto bi rek daal di moom sa ñëw ndax moo fay dem ànd ak ñoom bool yi ñuy jox ak xaalis bi ñuy jox dañu bëgg leen jigéen saa mu ñëwee ko mu doon añ nga mu ne ko waaw ma dama seet bool bee wala mu doon reer ngaa dama seet bool bee waaw nga xam ne te loolu bu yàgg la année 60 yi la 62 63 64 jëm noonu wallaay gannaaw bu mu am benn mbokk boo xam ne ñaari anecdote pour nga xam ne du fàtti sama waajur jigéen mu nekkee fii ne dafa am benn bis mu ànd ak sëñ Omar Bousso suñu mbokk mu nekkoon fii ak soxna Abdou Bousso waajuram ñu dem siyaare ji ko xam naa nag sëñ Omar def na ne sëñ du ko xàmmee mu koy nuyoo nangam kii diw la kii soxna Jeng nangam mu ne kii kooku xam naa ko bu yàgg ci kër sëñ Fallu yéen yaa dégg Mourou Mamoun nga xam ne maa ngi yor fii ay lettres mu daan bind ndeysaan nga xam ne maa ngi bu ñëwee vacances mooy dem dama koy tàggu ji bind ko rek dama tontu yor naa ci wax ñett wala ñeenti lettres ndeysaan waaw beneen ba ma jeng xarit ngeen xam dafa nekk préfet Kaolack defe de sëñ bi xamu ko nee na mu ñëw fii gis soxna si ne ko dama bëgg ne siyaare si Abdoul Ahad Touba Belel waaye dama xamul su ko ne mu ne ko demee da nga laaj ko ñuy wax Cheikh Goubé moom xamoon na ko bu yàgg fii ci kër sëñ Fallu ne bi ma àggee Cheikh Goubé gis ko ne ko ñëw toogal tuuti sëñ bi dafa am ko ñu waxtaan ci garab gi waaye bu noppee rek mu yóbbu la ci nee na mu toogee bi sëñ bi xëy feex mu dem wax ko mu ne ko naag si defe nga xamu ko nee na mu nuyoo kii ma jang xarit jëng la nangam taalibe sëñ Fallu nangam mu ne waaye kii xam naa ko bu yàgg ba may góor Daaru Salaam Touba bokki barga bàyyam ñëw na fa am fa ñetti fan te moom ñu xam woon naa ko kër sëñ Fallu boobu day gone nag waaye xam woon naa ko kër sëñ Fallu waaw nga xam ne du fàtte maanaam xóotu zakir bi mu la bëgg a wax loolu moom yàlla da ko cee may waaw loolu moo tax loolu sëñ bi wax ne sëñ bi lii xamu ko woon bi nekkee ci daara ji waaye nangam ak nangam waaw maanaam sëñ bi lii dañ ko sol waaw dañ ko sol waaye li ñu ko sol dafa bari waaw li ñu ko sol dafa bari mu feeñ ci wàll gépp nag ci doxalinam digganteem ak alxuraan doxalinam ak ñu ko wax digganteem ak njaboot gi digganteem ak dëkk bi digganteem ak yoon yi digganteem ak kilifa yi bokk ci yoon yi sax digganteem kilifa yi bokk ci yoon yi nga xam ne ku ci ne seqoon naa yow ay teraanga yoo xam ne bu la teralee da ngay tiit waaw bu la teralee da ngay tiit te itam da koy def ngir yàlla waaw du ci seet ba xam yow da nga ko delloo si wala doo ko delloo si wala da nga ko wax doo ko wax da nga ko sant am soxla ci loolu da ko def ngir yàlla rek waaw te fu ngeen jaar du ko fàtte yow mi jaar ak moom foofu mën nga ko fàtte waaye am du ko fàtte waaw loolu te yàlla dogal loolu itam ci la yar ak njabootam nag ndax njaboot gi fa tabarakallah li ko tàmbalee seen siidi ba ñu ci des ñëpp mosuñ ci dégg kenn ci lenn lu noonu loola lu ñuy war a sant yàlla la te gis ngeen daanu maanaam daanu lu ñu tudd daanu koy def nga xam ci mujj gi njabootam góor yëpp sëñ Tuubaa leen tuddee
njaboot gu jigéen ñëpp soxna jaara kon bu ko defee rek nga xam ne kooku ma ngay wane yoon ma ngay wane yoon wane ak bëgg sëñ Touba wane ak topp sëñ Touba wane ak doylu ci sëñ Touba waaw ndax xam nga ne ku toll ni roi Arabie Saoudite comme ne jox ma sa projet yi maagaleel la ko te ambassadeur bi la koy wax wóor na ne boo ko joxee dana ko jox nga ne ko man liggéey sëñ Touba du ma ko jox kenn loolu doylu mën a ko weesu te ñu bari bu leen ko waxoon neneen la ñuy doxalee gis ngeen li bindu ci ay kaamil li mu jàngalu ci alxuraan ak li mu def lu ci xasida yi li mu ci mokkal ak li mu ci daan jàng dafa yéeme waaw li mu ci lu mu ci def istishhaad di ci seede du ko xalaat waaw li muy wax rek mais nag béytu waa ko wax ma maa ngi nii béytu waa ko maa ngi nii waaw aaya bi da ko maa ngi nii waaw loolu moo tax ay discours am rek lu mat a gëstu la waaw lu mat a defe na xel tarqiya def nañ ci ay liggéey waaw mu ngoog waaye liggéey yu mat a gën a xóotal la yu mat a gën a ndax mën nañ cee jëriñu ba tey ndax saa boo ko déggee maa nga jàng ko day mel teel a ko wax waaw day mel jàng la ko wax te at yi fi dund dañuy wax ne yàgg na àdduna waaye guddul fan lool ndax 75 ans daanaka ci sax bi bëriwul daan te mooy moyenne bi nga xam ne li ëpp ci waa kër sëñ moom lañ dund sëñ bi moom la dund moom la dund waaye nit ñaa ngi koy dépassé léegi dim ay 80 90 80 100 yàlla ñu yàlla mayul toll noonu waaye teewut 75 ans yi mu dund dafa remplir boo ci dindee at yi muy sàkku xam-xam ak at yi mu toog biiru sëñ da ngay feeñ da ngay gis ne day mel ni kon li ñuy wax yàggut àdduna waaye gudd na fan ndax tur fi génn ba faaw moom te la moom doon fi far ba faaw te loolu ci lu mu liggéey la ci lu mu liggéeyal njaboot gi la lu mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa la lu mu liggéeyal diine ji lu mu liggéeyal réew mi waaw bu ko defee rek dañuy ñaan rek bis bi daal ñu àgg ci ak jàmm di ñaanal sëñ si itam yàlla yokk wér yàlla gudd la fanam guddal suñu fan ñun ñëpp yàlla aar njaboot yi waaw te yàlla taas ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad dafa am ay jamono loolu laa da daanee lu xorom sama diggante ak moom la moom itam bi yàlla dogalee ñu jógee ci njàng mi dafa am ak projet bu ñu fa doon xalaat waaw ci njàngaleem mu rëy rek ak xéem maanaam ci gàttal dafa am benn projet hôtel boo bëggoon def fii Touba def nag samay plan sama yëf yi fa nag am sama terrain am autorisation boog yëpp amoon naa ko mais nag bala ma ci def dara nag dama ci waxtaan ak sëñ bi sàkku ci ndigal bi ma ñëwee nag xam nga kuy doo jóge ci njàngum droit rek boo wax nit da ngay defee ne li ngay wax moom da nga ko mën nga convaincre may wax ak moom gis muy muuñu rek nag waaw ndax day am loo xam adduna day dox boo demee Madina mën a war a am na dalukaay nangam Makkatal Mukarrama am na ko te ñu ngi ci saaba te Touba mooy Cheikhu Madina nangam ma gis muy muuñ tey da xam naa affaire bi moom ma waaw dama xalaatoon nag dafa barab yoo xam fu ñu dalal ay gan daal ndax dëkk bi dafay xaw a xat xam nga suñu kër yi d'accord kàlla ni mel kii na waaye day am ñoo xam tàmmuñu ko bëggoon nag fàggu barab yoo xam bu ñëwee dañ fa mën a dallu nangam mu nekk barab yi ñu yaxantu bu ñu liggéeyee bu noppi am dara mën cee kii wax mu ne waaw mu déglu moom noppi nag mu ne waaw loolu de baax na lool waaye nag gan maanaam ni mu la ci tege ci yoon ak lam la ciy déel mooy yéeme mu ne gan day ñëw ak jikko ju ko soob ku ñëw jikko ju la soob nag kenn du la indi fu ñuy wattu te yow ci ñi war a tëkk bi nga bokk loolu bu maa ngi xool plan bi dama ko dugal ci dim bu wooye ba rek maa ngi xool ba xam bu nekkati léegi te architecte Moussa Fall moom defal plan yi xam Moussa Fall moo ko daan defal ñoo yokk jumaa ji yëpp mu rak ko Abdou Karim Fall waaw moom la ñu booyal mu def étude yeeg plan yeeg yëpp ba ne nag ba contacter ay banque ba ñu toog ay financement di ñëw nag daal moom ndigal la ci des léegi mu wax a ba ne mu ne waaw gan de mu duma mën gan day ñëw jikko ju ko soob ku ñëw jikko ju la soob nag day su ko yóbbu fu ñuy wattu te yow ci ñu war a wattu bi nga bokk toogal rek da nga daje xéewal da nga daje xéewal googu nag ak toogal rek boo ñëwee laa lem bi fi teg ba léegi mu ci waaw nga xam mu njàngale waaw raisonnement bi ngay dégg raisonnement bi gan day ñëw jikko ju ko soob te mooy li am waaw te ku ñëw jikko ju la soob nag kenn lu yóbbu fu ñuy wattu waaw fu ñuy wattu te yow ci ñu war a dëkk bi nga bokk ginnaaw dafa fay bu xasee fay nan dama fay sama xaalis. waaw dama fay sama xaalis rek yow seen nekku ci damay def sama néeg la may def kii yow ngeen nekku ci waaw nga xam ne rek ak yu bëree bëri nag yeneen yu bëree bëri yoo xam ne te noonu la jàngalee réew mépp nag képp ku mos a jëflanteeg moom ku mos a jëflanteeg moom noonu la jàngalanteeg yow du bëgg nga def dara lu ñuy xebete yoon wi wala dara lu ñuy yebe yoon wi wala dara loo xam ne koy gis ne xanaa nangam ak nangam waaw am na jamono lu mu nàccee daanee dañuy fay natt ñu jël moom may liggéey Lonase dama faa def semaine génn ci Lonase génn mooy daal waxuma la sëriñ bi waxuma la Touba waxuma alxuraan ji waaye Cheikh Abdoulaye bis bu déggee ne maa nga Lonase xamu lu ma koy jàkkaaroo moom ak lu ma koy wax bu ne ma loo fay def xam ne nga xam loolu bokk rek li ma doon tax a bàyyi te boobu mi ngi fi waaw boo ci mi ngi fi muy koo xam ne sax bi ma ko mujjee gis ak bi mu laa koy soriwul daanaka mën a wax ne semaine daanaka semaine wala ñaari semaine boobu xam nga ci koor ga xam nga ci koor gi la dem
fekk ma dem fa di ko ziare ji nii ndeysaan ak suba bu xaw a daaj boobu mu ci kër gi sëñ Tuubaa gi bi ma accès dama fekk ñu ne sëñ Samba ya fa nekk sëñ Samba nekkee booba sëñ Sam téere yi mu doon traduire moom la koy tàggatoo ak moom pour mu ñaanal ko pour mu dem Maroc vérifier ko correction yu mujj yi bi sëñ Sam àggalee may bëgg dugg ñu ne sëñ Mudu Badar tam da ko woowoon sëñ Mudu Badar tam ñoo xam nga tam ko jaxasoo nag moom la dugg ci moom yàgg lool ndeysaan ma door a dem nag joxaare ko kaamil te yàlla dama dimbaloon itam saa bu ma koy ziare gi dama ko jóbbul kaamil waaw ndax xam ni mel ci alxuraan waaye ma gis saa bu ko joxee ci dënn bi da koy teg na sëñ Tuubaa daan def xam keroog kaamil bu ma yóbbaale gannaaw ba sa gis naa ko mu naan ma mu du woon sa kaamil bu rafet na lool de mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin mbak sant yàlla waaw léegi nag ci lañ ko ziare noonu ci koor gi xam nga ba ñu war a rek la dem Tuubaa Belal après mu ànd ak sëñ Modou Boussa ak sëñ Sam moom fa yàlla def boobu bi ñuy dem Maroc ñoo bokk avion waaw bi ñu fi jógee dem Espagne am fa semaine dem Italie fa la ñu xew-xew bu fekkee mu di 89 xew bu diis lool diis sa bette lool te metti lool ndeysaan waaw bu ko defee rek mooy koo xam daal sëñ Abdoulaye ni ngeen ko mën a xamee daal mën nañoo wax lu bari bari ci tundam gu tedd ga mën nañ cee seede yu ba dama tënk rek point yu bari waaye li ma wax lu nekk point bu ne mën nañ ko tas wax ci lu baree bari loo xam mën na caa jëriñu waaw ci digganteem ak mbokk gi digganteem ak alxuraan digganteem ak Sëriñ Tuubaa digganteem ak dëkk bi digganteem ak kilifa diine yi digganteem ak adduna sax chef d'état yi ci adduna sax waaw mën naa ñoom ay relation yoo xam ne lépp relation respect ak xam boppam waaw ak personnalité murid bi mu imposé nag moom waaw personnalité murid boo xam ne moom fi mu nekk ku bëgg a nuru murid sax da nga sol bàyyi laat waaw boo solee bàyyi laat rek ñu xam ne kii murid la waaw te am na jamono loolu ñu bari dañ koy moytu boo dee murid sax da nga koy xaw a nëbbu waaw da nga koy xaw a nëbbu ndax booba li xewoon booba waaw kon nag bu ko defee rek ñuy sant bu baax rek xam naa bëgg ñu gën a guddal ñaan rek yàlla ñu àgg ci ak jàmm rek te liñ ci raatan lépp yàlla da defal ñu ko te yéen ñu leen sant yéen ñu boole ci liggéey bi waaw ndax liggéey yu moom ku la ci boole rek bëgg naa dimbale waaw jërë ngeen jëf sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdou Lahad ñëpp la waaw jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fayal na ko te yàlla taas ñu ci barkeem wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Cheikh Mamadou Mamoun waxtaan wi am na solo lool tabaarakallah jàngale na yeete na yaatal na itam indil nga nu wet yu bari yu wuute ci sëriñ Abdou Lahad yoo xam ne mënees na cee jànge mënees na cee roye ci wàllu doylu personnalité gëm sëriñ Touba ubbiku yaatu dënn xam-xam macha allah wet yu baree bari indil nga nu ko ci diggam ak kilifa yi diine yi diggam ak bokk yi sa digganteeg moom tabaarakallah diggam ak Cheikh Mamadou Fadel waxtaan wi yaatu na am na solo lool noo ngi lay ñaanal suñu borom guddal fan wi yokku wér gi yéene yi nga am ci liggéeyal gu Serigne Touba suñu borom may la ci kàttan ba nga def ko ni nga ko bëggee di sant mbokk yi nu àndaloon ci jataay bi di fàttali rek ne noo ngi waajal màggalug Serigne Abdou Lahad ni nu ko baaxoo defee di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite di ñaan nu àgg ci ak jàmm kon lii mooy jataay bi nu leen indiloon ci waajtaayu màggalu Serigne Abdou Lahad yàlla suñu borom yàlla na nu may ak dégg akuk topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.